mbokk yi seetaan TV Nouroullah ñu xamal leen ne yéen a ngi kër bi nga xamante ne nii kenn ci sët yi Seydi Aliou Ndao ci la bokk mu tudd si Ahmed Tidiane Nguer kon sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar la jaww TV Nouroullah day ñëw nga waxal leen leen ki nga xamante ne fii ci laaj bi nga xam ne moom moo nekk nit ku ko incha allah barakallah bismillah sama waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di fay nuyoo yéen waa TV Nouroullah ñu ko jàng maa ngi leen di nuyu di wax dëgg yàlla waaw ñu ngi seen bopp waaw kay ñu ngi fay di leen nuyu itam ñu ngi seen doole ñu ngi seen kay ñu ngi leen di fay bu baax gannaaw leen di fay foofu léegi dafay wéy ñu ginnaaw seen taxawaay seen dajeeg si yàlla yu ndaw ñoo xam ne ñu tuddee rek moo war a gis benn kon ñu leen di fay bu ñu képp ku leen di déglu wala ku leen di seetaan ci téere bi ñu daal di wax ne tey yéen fii si Daaru Salaam bisu gàmmu boo xool ñu seen ñaam moo sallallahu alayhi wa sallam bis bi nga xam ne depuis yàlla dogalee maam ci la jamono leeree ci la dëgg sant neen dàq ci laa dikk dàq réer indi égalité jox jigéen daraja tey la ñuy wax danañ jox jigéen daraja waaye bi xawoon njëkk diine di ñëw loolu ñu wax diine Rasulullah ji diine ci ëpp néew borom diine bi nag jublu ci kàddu nit coobare lay wéy borom diine ji moo ne Aliou Diallo xawaar moo la ñu seet bu ñu xamee bi ma fàttali la képp ku di jël wala ngay nit rek sa borom moo doon loolu bu la ay tubaab ngeen nga taxaw nga naan góor a jigéen a yem wala ñeem c'est le coobare yàlla ki ne moom nag bu ne nii laa bëgg waaw rek moo si jaar kon ñi nga xam ne ñu ngi taxaw di xeex loolu moom bëri ñee xeex ki ñee xeexal duñ ko daal mooy subhanahu wa taala kon diine jooju di ko indi mooy seen naa moom bisab tey bii la feeñoo jamono du ko yàlla di xebal di ko indi si jamono waaye jamono yëpp soxla woon nañ ndax boobu dëgg réer na ndax mag ñi ñooy juum dëgg seen tàng seen juum ba mel ne dëgg réer lépp loo xam ne lu fi newoon lu bokk dina diggante yàlla Iisaa ak Seydina Muhammad yooyu tiine daal ak juróom-ñaar fukki at dëgg réer benn risaala amul yàlla yónniwul kenn war na di dem kiris ñu indi ñu Rasulullah borom daaru mu ne alxalqu fii diijatin sadat xawaali ba hatta misaanu ma xawli safar Seydina Muhammad lii la fekkoon xam ne ma ngal ma leeral bi ñëwee risaalam gi wër xam asatu jaami li xalaqi kulli ila qiyaamati di ko yàlla defal mosul koy defal benn dañ ko muy kenn si kaw xarit bi taxawada wuddu fii dunya bi defati nga xam ne man risaalam jëriñ na fépp te kenn la loolu dina am bu njëkk yonent dañ laa yéen si aw xeet wala ñu gën yónni si gox moo xam ne yéen a bokk la yéen di laaj téeméer at juróom fukki at nga faatu risaala nga am fa ñu yónni ak keneen si beneen gox waaye dégg ñu ne goxu nangam wala réewam nangam am nañ ab yonent waaye yonent bu ñëw taxaw sa mbàkk footo kàddu mbër xam ne si seen naam wala loolu noonu suñu wasaw parce que boobu nag ku ko màggal màggal na ba pare ku ko màggul màggal kon nag màggal na fan yii dañuy doon dañ leen yor tamit tant que dafa am lu bëri nga xam ne dafay xamante ni dañuy tàmm si la parce que dafay am lu ñuy wax ne gàmm de est-ce que du loo xamante ne te bi daa am nañ sallallahu alayhi wa sallam ndax ñooñu bu ñu xamoon sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg dañuy jéem a wax ne sallallahu alayhi wa sallam màggal ko lan su tax ñu koy màggal ko dina lu waral loolu. waaw sos dara ci diina xam nga ñooñu ñun dañ jàng comme ñoom wala ñu rawle ñun ki ñëw rek suñu ëllëg di ko tudd di tudd ñooñu loolu day doon bokkut ak ñoom ñun ñi nga xam ne koo la ñu roy ñun sa bokk na ñoom def nañ leen ndaw daf leen bokk ndax du waaye dégg nañ leen si diine roy leen moo tax moom wax ne duñu jaara sol su koy wax du ma ko dégg du ma ko gis du ma dem fam ne fi ma ne bëggoon mu ñëw kon kooku waxam du am solo si man ndax ki ma yàlla boole gannaaw gisuma Seydina moom xam na ku ma yàlla wan kooku dafa roy Rasulullah ci lépp déglu ko ci lépp
xool ko ci lépp kooku la am rey monsieur daal kooku moom bu ne nañ gàmm bu xam ne bi doon tukki mën naa gàmm loolu lañ xam nga comme ñu ngi xam nañ bi daa sëy naa moom ba may wax ne ku lu biddati dalaa xamoon na lu tax muy wax bañoon ko sos dara ci diine bi ñëw ñu ne ci souvent juróom ñeent raaka ñu ñëw yow def ko juróom loolu waaye lu mel ne màggal Rasulullah mënta nekk bi daal ndax bi muy dund yàlla màggal na ko moom màggal na boppam bisu altine bu juróom daf koy war ngir la dina judd nii kon màggal na boppam yàlla digal na julli ñi dañ ko julli si moom loolu julli si yonent bi loolu du màggal kon màggal ko dara aussi waaye day am koo xam ne lépp lu jiitu ne loolu xaram na coobaree am na koo xam ne bàyyi ko bakkanam laay waxee ñun ki ñu topp bakkanam bi yàlla nataloon na ko ba bakkan mënu ko def loolu dara calul ma la wax leen ni ya nafsa wa dunya wasax wataa wa kullu ma daaw alaa ñu ne rëcc na ci yooyu wax leen ni ya nafsa bakkan lu muy def loolu nit borom daal mucc na si xam nga lu muy def loolu nit borom daal mucc na si bànneex lu muy def loolu nit borom daal mucc na si te kullu ma daaw boo bëggee doo juum mënta def bidaa ñi ne wax bidaa xamul bidaa mënu koy def wa an jidi rabbi min jahli wa min bideen yaahadee muxtali yàlla musal ma ci réer ndax moom bu réeree ku ko tax da ngay réer wa min bideen ak def bidaa di ko def nit moo gën a tegee si ñëpp si suñu seen rajo ñun ñooñu di leen déglu waaw di leen déglu moo ne si rajo ndaw te moom moo ne fay gàmm ñu dañuy gàmm kon ñun loolu nekk xool rek leneen bu ko déglu lii ne moom loolu la am ni ñuy juree dafa wute ni ñuy jàngee dafa wute alxuraan ni ñuy rukkawee dafa wute ni ñuy sukee dafa wute ni ñuy jàppee dafa wute kon loolu moom dina am wala ay saxoon mustana bi yaa ma ray loolu moom pour xamul ko kon ñoom dañ gëm lañ nit foog naa ne bu ñu gisee wusoon laay du ñu jëg yokkuñ ci diina dara wàññiwuñ ci dara ay jullit pire la loolu moom kuy déglu nañ ko xam li ko suñu yàlla gii ñooy doxal diina ñoom tayaleewul diina dugguñ ci diggante yonent bi ak ay saabam dugguñ kër Rasulullah li ñuy dugg dara xëy na bu mat sëkk lañ fa wane loolu nag ku dul ñoom newoon ci loolu yaa naan saaba bi moo gën wala diwa gën yaa ngi dugg ci biir soxna bi te ñoom ñemewuñ loolu ndax adak ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom kenn rawul leen dañ leen roy te déglu leen réew mi ñoom ñoo fi ne xaw ma mën a réew kon loolu nañ ko xam diina dafa tumaranke woon diina dafa tumaranke woon fii ci réew mi ñoom ñoo taxaw jaayante seen bakkan yi ak seen jëmm yi ngir diina bu mu fi tumaranke tey nag diina yaatu na diina moom la réew mi ku ne taxaw di wax tey lu la neex nga wax si diina ku la neex nga xas te nguur gi du loo waaye bu njëkk kenn ñi mu di wax si diina boobu ñoom ñoo fi ne borom dëkk bi ñu gor dëkk bii suul bi ñu koy gor mbaam àll yi nii leen doon def gol yi nii bukki yi nii teewul mu gor ko lu mu fi njëkk a def mooy ñaari solo wanewul boppam daana wax ne néeg nday farul ma néeg bàyyi farul ma diine islam moo ko faral kooku ko roy wàcc nga ñun nit na juddoo barki dem ñëw ne kile nga xam ne 1958 la am juma boobu yow juddoo boobu yow di koy wéddi su newoon si boppam gënoon laay tabax moom néeg ak pet seen dëkkoon foo xam ne boo taxawee na le di seen bu tëddee si la sàkkar ñu daal tëdd si ay xat ba pare tabax ndéeg ak yàlla def ci ay millions 50 yi rek léegi kooku nga bëgg koy naan ba muy xam jàkk sa ngàl bi 29 ans la am amul 30 ans xittiwul kër xittiwul soxna xittiwul dara ndax ndéeg ak yàlla nga fàttali loolu ba muy des teen daa am dëkk boppam 34 ans la am ñun ñoo la gën di waaye toog si sa jàkk joo xam ne fa la leen financé nga dékk fa sol sa bu nga rafet képp xamul looy liggéey ne ñii liñ ne safara lañ jëm kon kuy dugg àjjana kan la kon kenn dugg àjjana yéen nag ki ngeen gëpp ah sëñ Modou Diouf borom Fambaara daa si mos xam naa si moom dara. waaye dëgg la sang bi xam naa yaram bi tàng na waaye dinaa puus foofu ci kanam. waaye bu bëggoon rek nga jàllee ci si daal di mën a parce que am na lu ci soxla ñu tamit. ndax ñi nga xam ne yéen itam ci biir bu baax dañoo yàggoon bëgg ñu mel ni yéen. pour que ñi mën a xam kan mooy Seydi El Hadji Omar radiyallahu taala ndax nekkoon na góor yàlla boo xam ne dara yu àdduna ñoru ko woon yàlla rek moo ko ñoroon. damay dégg sama sang bi di wax ne moom moo jeex ci yàlla ba mënut a wax lenn lu jeex yàlla rek lay comme sang bi mu ne tey ñu ngi ci guddi sallallahu alayhi wa sallam ki ko woote woon fii ci Daaru Salaam mooy Seydi El Hadji Omar radiyallahu taala nga nekk
kenn ci sëñ yi kon boo ciy wax yaakaar naa war nga ci wax kon sëñ bi ñu bëgg rek puus ñu tey si daal mën a waaw moom lii mu ngi ko wootee Ngambi fekkul bàyyi bi ba def bàyyi kilifa loolu jàngalekat alxuraan loolu wali yàlla waaye woote wu moom rek moo ko woote mboolem ñu bokkat si wàllu ndey wàllu baay mooy ki ko si njëkk a woote kon moom suñu jiw amoon na ay mag wala ay bu baax mën naa la wax bàyyi muy tudd ay daaw 60 ans la dund maman yi juróom-benn fukki at ku la laaj waxal loolu dund si kaw suuf dégg nga 1864 1924 60 ans moo la dund si kaw suuf si daal mën a 24 ans la dund bàyyam ñaar fukki at ak ñeent bàyyam ndax 8 ans la dund yaayam moom yaayam li dund bëriwul 8 ans la dund moo bàyyam 24 ans dama ko bëgg gis keroog bi roobee bàyyam ba nit ñi génn ma dem wuti ñaari xeer yu mag teg ko ci xaw na bàyyam ci boppam tànkee xam nga ko wax wane gannaaw daf ne ko waaye bul tiit ñooñu di ñëw dina laaj si seen yëngu tamit duñ dëgg yow duñ la tiital donc yow duñ la tiital wane gannaaw waaw boobu 24 ans la keroog ba mu wanee gannaaw xoolu boobu keroog ba mu fay ñëwaat ñeent fukki at waaye mu ne bàyyam xam na ne moom sàll bi parce que noppi di ñaareel bàyyi waaye keroog ba mu wanee gannaaw bàyyam ñibbi sa kër gi ay fan lañ ca teg képp ku la ñëwal bàyyam di ko ñëwal ñun ñu bëgg koy def sëriñ bi xam ne saafara ak i pas ak ren fekk li yàlla dogal si moom ba mu dugg ba xam ne dama fi toogee dañ ko def seet kat mu ñàkk placé seeti jàmbar te ba mu fay dem ku xam la du ko ñàkk xam dafay dem kaamu la waaw kaamu la fóode la mu xatam na si tërëx bi 24 ans la boobu te bu xatamam bi dañ ko koy indil bàyyam boo gisee ko do tijaan si rajo mu ndaw naaj bàyyi ji xamul lu xew borom daara xamul lu xew dafa koy sàmm ndegee am na tukulóor bee ko mani kër ci saxaar ñu koy am na seen taal saxaar bi yéeg day yàgg ci yoon yi loolu ndax matt mu koy taal mooy tax mu daw moo gën a xam mu gën a gaaw muy xeetu di fanaan dëgg ba si kaw la mu wàcc la tax muy Dakar te tukulóor bi xamul seen bi xamul ko xam seen bi parce que dégg seen yoon ndaw kër yi tijaan yi yoon Sénégal mu ne seen nopp bi boobu foofu bokkuti waaye boobu ñoom moom la ñëw wut xewal nañ leen si moom ne yéen leen ko tëddee xëy ak askaaru xaas yi jox ko si philosophie te boobu moom mu ngi xaalis di saabu kenn gënee wut tëddee xëy ci ba wax kenn amul kenn ku gënee tëddee xëy ci ba la wax tukulóor yi wàcc Kaolack di leen dégg kër tijaan ya fa ne laaj leen hadiya béyee ko fa dem jaay Kunta fekk fa kër ga fa ne laaj ko hadiya béyee ko fa dem Tiwaawan laaj fa hadiya ñibbi nag ñëw na Sénégal la mu ñëwaat si déwén si dafa am ba pare bu ñëwee Ndiaye Kounda mu ñëw Kabaako ko bii gis nga tukulóor def fa ay fan ne leen seen tur yi ku ñu gën a mën a alxuraan ñu ne ko kooku xaalis daa wala tudd mu ngi ndaama xanaa kon ñu ngi ko gis ba mu ndaam xaalis daa mooy bàyyi si daal waaw bi mu béyee ko dëkk bi fi tukulóor bii ne Ndiaye Kounda xaalis yi jëmee noonu ci la jàll fasu naaru góor moom tukulóor bi mu ne moo wax sa yoon ne ko kër ak buur si laa yaroo parce que du ma daane xam nga yow dañoo mën fa mun nga wax parce que góor gi kër gi mooy xendu si kon daay bind leetal ne la maa faa ñëw moom tukulóor bi ganaar laay lekk fii moo ñëwee te lay xayal si njëkk si du lekk leneen noppam yi li loxo leen ni ku doylu si nii jëkk ci la ko bu taxawee mën na 2 mètres kaw nopp yi li loxo leen te du lekk lu du ganaar bu waree fas yi si biir kër gi buy war cojjal na ko mu ne fas yi du ko daane te du fa ànd kenn te buy dem ci kër gi fas yi li muy dawee ci mbedd bi moo lay dawee ba ci biir kër gi bu ci biir kooku moo indi si daal ñoom tërëxëy bu koy wax na seen taal bi mu waxee loolu tukulóor yi ne ko ki fi dàqaaku daal xaal daaw lañ koy wax borom daal seet ne ne bàyyam waaw borom daal bindi ne ne bàyyam xaal su ko loolu ba mu yëg moisir ne waat ba may jeex daf ne na sa moo xam lu dangay fi jaani al murtaji maxfiratil manaali xamaru nekku saytu déggal ñu wax xale yi alxaafisi na mu ne moo ko naa ko mu fassiri sëkk yi naqaawma rab ñaqataaya bi fatli boo muslim yi daraay loolu la wax kon daa xam ne xaabil Quran tukulóor bi wax bokkam yi gunge leen moom keroog la tukulóor bi doo ko ñëw ndaama laaj ci kër xaalis daaw
ñu am ko mu ñëw waxtaan ak moom te li ko njëkkaale daaw am nañu ko daaraate réexam bu bañ ki ko doon tasiral sëñ daara ba sa daraame wax na ko nañu ànd si diw dégg naa am borom may la bu ñëwee jébbul mu jox ko ngaan mu bindal ko leetar mu jox ko ngaan mu bindal ko leetar keroog lañ gën gisee maman dama ci kenn te moom moo naan jiite jàkkay ndaara jamono jooju suñ di julli korite jot na moom moo leen di xutbal xamewul genn xutba genn xutba Sénégal sëriñ si bi ne dafa xutba téewul ci genn di jëndul genn daa jël xaafal xuraan ma ji xaaj ko si digg bi def ko ñaari ko waar nit ñi ñu waaru tabaski noonu kon xam na lu ko yàlla wax ne ko sa doom bi aju si gannaaw gaa yi te dañ koy indi fi mu taw tugaloo ni ñëw waxtaan ak moom dafa tëri ko laa la ko jox mu nang te bañaloon na gaa yi waaye mani la béyee ko indi ko si biir rajo jox ma waaye si saa may ko bokk ak moom ne ko may naa la yeneen ñaar may ko sa doom te boobu maman de mu ngi am ñu may jàngal alxuraan am na kilifa yu ne si dëkk bi mais tugaloo bi dafa ko jox sàmm seetlu nga wax borom daal ci àll ba di sàmm yëngu la xew ci kër gi mag am na ñaari mag ba ñett borom daal parce que taawu ma waale bi tudd maam daawu seen taw kooku amoon na rek moom ak seen waaye du dul yàlla si gars yi ba magam mu ngi tudd Ousmane Ndaw seen ma ndaw amoon na beneen mag bu tudd moom mama kooku dañ ko gaal kon ñooñu ñoo ko mag waaye góor gi daf ko may ba pare ne ko may naa la ñaari bu kanam may ko sa doom yi loolu condition sa doom yi may ko mu xanaa ñu ne noppi de dama ko may ko sa doom yi déedéet sa doom yi da la wax noonu boobu xam ne ne mama bi tànn na jenn doom mu may taaw bi maam baaw sa ba pare boo sañu woon na may ko tëri bi may ko mu xanaa pour loolu ñi bi mali ni ñëwaat kon seen noonu bu ñu ci àll di sàmm di wér di tëri tijaan ba pare nekk mu xanaa nga gert te kële moo bay ko mali yëpp ci saxaar pour indil ko ñi bi ci na lii kenn bi ñëw tëri nii ñi ngay dégg ñi wax naa tëri nangam kenn mënu si dara ji noonu nekk ba di ko wér la wala bi bàyyam faatoo mii dem jaabal ki doon ndox bokk mbuusam gi jëm jaabal booba kaam nga fóode la mokkatam na si tëri sëriñ la bu ñemoo dafay wax foofu moo doon ndox jëm jaabal du doon ku réer ku ñu dem xam-xam noonu la ku xamoon la njëkk mi def fa dem doolee ko fa xam-xam waaye xam la ko yóbbaale def fa juróom-ñaar xam nga mat sëkk lu mu solo si arab xam la lépp téere bu ñëw mokkal daf ko mokkal Ibnu Malik bi néew yow daf ko mokkal daan na wax ne bu ko daan jàng jigéen ñi yor di dem si teen nga fa jar dañoo mokkal wuy yi ngir neex baatam bi ak barke bi si laa bi ñam bi ak kirib maqaal lii wa afxaal lii wa niyata naa mar di yata la wala mën la si baax kàddu gi mu am barke ku ko dégg doo ko fàtte su daan gàmmu toog fii kenn takkaro kenn du ko jox micro su ne asalaamaaleykum loolu suñu si doone lu mu wax ki ko jege ak gisul ñooy lan la yàlla barkeel ndax kuy wax dëgg nopp yi ba ngay dégg kenn du la lu mu wax maanaam daal mun na mel mu ne foofu ba jàng mu mat gannaaw fii bàyyam faatu yaayam faatu lii ñibbi ngànt bi maanaam ma ko sanc mu jur yaayam maa la ko di gërëm dem fa fekk na maanaam faatu mu ne si kër li yaayam boo xam ne mooy mag yaayam ne fa di doxal di jàngale waaye mun fay ne ñu bëgg a dundee mu ngi dama tudd si jàkk yëpp dafa jàkki boppam ak i taalibe di julli si jàkk di jàngale juróomi at foofu la commencé daal dafa juróomi at sañ ci dëkk boppam ñu mbir la 34 1934 continué jàngale ma ak liggéey rek ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam rek te li njëkk loolu li mu nee si kër baayam mu fàtt na bindal kaamil balaa si jax suwaay ko mu wan la kaamil bi waaw mu suma loxo loolu yàlla dogal kaay boo xam borom daara moo ko bind ca baram laa gële dëkk bu ñëw ak këwóor nee na fa la dem jënd kilo ak daaj les xalima toog dara faateel bind ko ba mu jeex moom kenn rek si àll mu maas ko boobu feñ na ko déeru sa baay fay gaañ mu ne baayam dañ koy sàngee kaani la alxuraan boo xam ne moo koy bind jaay ko mooy doomu aadama loolu daal fay na baayam de donc yi seetaan na di bi bu baax gis ngeen tey waxtaan bi gën a kii nga xamante ni mooy si Ahmed Tidiane Ndiaye bi seet ci sédage ma radiyallahu taala anhu ñu koy sant bu baax di ko gërëm waaye sëñ bi duñ ko bàyyi ndax sédage ma radiyallahu lu ci wax macha allah yaakaar naa xol yi tooy nañ te mënuñ ci doyal sax waaye dañ koy xaw a dugg tuuti rek ci mboqatal yi nga xam ne ñoo nekkoon ginnaaw sédage ma radiyallahu taala anhu
muy ay kàngam gën tànn kenn ko xam ne aussi sang bi ñëpp dañoo féetoo nag maanaam ñëpp sang yëpp suñ sang lañ waaye dafa am kenn koo xam ne nii bëggoon dañoo xam ci moom dara ndax wóolal na woon ci Seydi Wala maanaam muy Mame Modou Diouf bokk Famara tey jii ñu ngi ànd ak kenn ci moom muy sëtam ñu tuddee ko moom ci Mame Modou Diouf kon sang bi ñu bëggoon rek xam lan la Seydi Wala àndatoo woon ak kii bi Mame Modou Diouf ñu Famara waaw suñu Modou Diouf man xaw ma gisuma waaye damaa bëgg am comme ñu suñu mbaay man xam naa ñu nekkee mbir mi wala ñu nekk ndaw ñu topp ci boppam ñu wax ne dañu seen fédération dañu ko seen njëriñ dañu seen wàcc daan na dem Fane Bara sama wàllu ñu seen ñu waxtaan xam ko lool ma xaas day seen Cheikh Diouf doomam mu yaay dañu jigéen ma doon xam moom naan la si moom dara moom fi la ñëwoon mooy tàmbali xarit bi bàyyi taxaw ndaw bàyyi taxaw moom sama yaay bi moom seen Cheikh Diouf boo ko daan jàngal leen jiw loolu dama xam ne lu si wax dëgg seen Modou Diouf dara daal la kese sans dëgg ñu dund si kaw suuf bi si dara ma la jokkaloo sans boobu booba li seen Modou Diouf soxla yàlla man ma ko si moom borom daal rek ko ma si moom gars yi dañuy wax ne bant bu tooy rek moo neex a dindi loolu borom daal moo ñëw teg day fekk bant boobu ñu dimbitu ko ba mu gën a tuut bant bi ko kenn moo seen Modou Diouf borom daal mu ne bu fekkoon ne balay kenn dugg xajal mel ni Modou Diouf dugg ko dama gën ah yow nag moo seen loolu kon seen Modou Diouf ñu mel ni moom yomb donc yéen doy na bu fekkoon ne balay kenn dugg xajal mel ni Modou Diouf mu ne dugg ko dama jafe c'est loolu ma dina la dajeeg moom ñu waxtaan ñu dugal ko si diina xam nga seen ndaw déedéet seen ndaw boo ne borom daaw ne xaali daaw ne am du ñëwee xaal sama base bi kam gay teg noonu la ñu daw tàggu ñaxal ne gay teg parce que su ñu doon yàlla dama ne maa ngi tudd sa rakk yi nga xam ne mooy këloo Rasulullah dàq julli ñëpp seetal bi seetal na ko yow rajo xëy na ay bu baax waaye léegi lii dafa soxla ay yëpp dina dégg loolu lu génne la ko def noonu la si mën a waaye boo gisee borom daal boobu moo yore complet bu xam nga dafa tàgg Rasulullah ne ko tabi bu naa maa ngi Rasul dawaay loolu la wax Rasulullah suñu médecin bu xereñ bi nga xam ne borom complet la moom la tàggee Rasulullah moom mais ñun mën nañu ko tàggee si laay loolu pour desee moom jox ko sa bopp bu la joxee li daa jox li wër kàpp moo tax bañ desee mu jox ko boppam ko tugal dugal ko si diina tuddee ko Mustafa sax mu ngi dem sallallahu alayhi wa sallam dalal ko alquran jàngal ko mu xam mën alquran jàngal ko xam-xam mu ne maa moom lawal ba saani mu ne raw kenn raw ko si saa kenn raw ko si baati loolu seet si moom borom daal li mu seede bëriwul lii may wax boo ko seet si Modou Diouf mu ne kenn raw ko si saa kenn raw ko si baati li ne si moom borom daal ko si def du dafa am fu mu tibbee doog a ñëw li ruuta nit ñi borom daal moo ko jël fomp ko ba mu set def si moom def si moom ne ko tarbiya ma mu ne ko doon naa tarbiya mu ne ko bu ko si bu màggee dal dàq bi kii ca mbiri na boo demee da nga ko defee dàq bu ñëwal nga fay toog nekk boobu fa amul nga bëgg woon am mu jóg si loolu lay ne dàq picc yi tëgg ba mbëri picc yi gannaaw ba tëj mu ñëw si mu ne du lekk sëñ bi boobu jaadi ngeen si mbiri na Mamadou Sotou leen koy wax Mamadou Sotou ñëw ko xàcc ko jur yow xaaj ak maama Xaasu Njaay ñoo bokk benn baay kon Mamadou Sotou boo ko jaay li seen moom këram la seen Modou Diouf daan lekk timis bu ñëwee xañ bi ëllëg la koy lekk benn bés bu ne ci àll ba moom seen Modou Diouf te dinaa ko picc mais ci kanam bu ne ci xelam rek nit ñaa nga Medina war si dara ñu mën a muy jàngal wala muy waxtaan muy dégg ñii di ko xool mën na ne si àll bi du ko rek baakal duuma fe ne tras ba timis bu jib si bi muy dugg kër gi ak yaa dëgg sëñ bi warul xam nga borom daa amul pour yàlla moo ko may. yàlla moo ko defal loolu. kasu bi amee kéemaanu yàlla ma ne boo fa toogoon ne mbindee fi ak man ñu mel ne bu dee ndox bu def bu dee weer bu def ndox fu mu toll nga xam nee na ku ne fa nga toll xam naa ko loolu yàlla moo ko may loolu rek waaw yàlla moo ko defal loolu mu xool ko mu ñëw mu ne ko Modou Diouf mu ne ko ndaw mu ne ko Modou Diouf ba ma ñetti yoon mu ne ko wéy gaa yàqu rek xelante woon duñ bokk réew buñ ne
nee na ci suur yi ma ne fii xamal la yàlla xamal la Rasul la doo ko yàlla mu xam ne nan la xalaat ci doole moom la ko doon daal di toog mu ne transmis ba mu ay fan kàpp saa di suuf seen fekk ci àll moom muy toog si daate ya de dëgg boobu la dinaa ko di kii sëñ bi tàllal ko loxo bu téye sëñ bi yëpp fekk ci kaw toog ak moom lii wax na tuuti mu gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàq sa tam laa mën a am loolu ko borom daal wane ne ko defaral sa toogaay bi feneen galaay bi jëm Seydina Muhammad toog ci kanam seen boobu jël naka mu tedd teg ko ci lu bëgg noonu la ko borom daal wane seen boobu loolu yombul yàq sa tam waxuma génn waxuma guddi de waxuma jeereer ba mat na toog da wax buuru jiw da wax ba man ndaw la xam ne ko lan bëggoon dikki na kim ñëpp a ko gis wan nañ ko yàq sa laa mën a am tool ak bëri ci lañ ko wane mu ngi ci aw dàq bu kawe téye ak boobu la bëri fa lañ ko wane réseau la dara bu mu ko nag yàlla ubbi ko ba bu seet na ñaar fukki si moom seen ñëpp dama seet dama ko yàlla kon xam ne si moom la gëyal na sëñ bi jël na kuur ak gën na di ko wojal ba sëñ bi ñu ko doy keroog la ko wax loolu da ko doy kuy dugg xëy na dana yow dugg xëy na dana dem kon kii nga dëgg la mu ngi nii nekk si dëkk ba su kayee si wala xam ne desul ndox bu jàngee ñaar ci si tool si ndox moomu ah ñee naa ko si jot ndox moom mbir la doom ji ne fi bu doom ñi ñu ngi mu ngi nag ndox moom la daan amee seen Cheikh Diouf dañ ko daan ran ña ko daan ran xam naa leen ay kër diine rek ko daan ran te ndoxam bàyyam jooju moo daan defar seen affaire waaw naka la yëfee tàkk ragal naa ne sëñ Modou Diouf ak sëñ Cheikh Diouf ku si njëkk wàcc si njëkk gaañu xam nañ ah sëñ Modou xam leen béy sëñ Modou bi non dangay laaj seen lu wér ndax xam ngeen si lu wér ragal naa ne sëñ Cheikh njëkk gaañu dafa am solo bi sëñ Modou Diouf kéemaan lool ah waaw seetlu na la loolu affaire loolu bu doy waar moo tax sëñ Modou Diouf ñu leen di yàqu ku ko xam ak doomam bi si teg gaay ñu ne ngeen laaj ku si xam dara waaw déedéet man dafa am lu si xam bala ma koy wax ay doomam wala si tam man nga leer la waaw incha allah bu ko defee daa lay wax solo lu am xam nga lu am loolu moo doon mayam loolu sëñ Modou Diouf Famba ay mucc bi yàlla indee ala Ibrahima Diouf fërëm moom itam mu dee sëñ bi fii si daal sëñ bi jaarale ko fan mu jaarale nga xebal ko mu ñibbi ba nga xam ne coono si toolam yaa ngi seetlu toolam yooyu nga xam ne ay hectare lool garabu nete yooyu xam ne daf si daan jaay ay camion boo camion dafa ñu koy nam bu ñëwee boo ko borom daaw daf na ko boole naa la Modou Diouf ba mu ñëwati si man Modou Diouf doy na benn xar nete yi commencé nañ tool ko baax mu tontóor bi rek El Hadj Ibrahima Diouf dem seeti sëñ Modou Diouf da ko borom daal moo naa yem si yow sama tool bi dugg nañ nete gi xaalis naa la bu ñu sama mbokk yi mu koy noonu génn nañ si biir wax naa la ko sëñ Modou Diouf jox na ko soo demee seetal nete gi gën a mag ci garab yi nga ne ko Modou Diouf mu ne bul mel ni loolu ñi nga ñëw ko lii rek mooy wax bu jàng dara waxul ko benn dara daf na ko seetal garab dafa gën a mag nga taxaw fa xool ko ne ko Modou Diouf mu ne bu leen mel ni waaw mu jóg na sama baay moo ne dina dama dem na nate yi dañ doon mbaar rek nate yi ñu fekkoon nga xam ne ñu ngi def yu sax yu ndaw dañ wow yi nga xam ne nii dañ doon tóortóor dañ ruus di mbaar rek benn minute yëpp tekk góor ci laaj ñu sëñ Modou Diouf waxal nete yi ne leen ñu mel ni nete yi mel ni kooku gën a ànd koo xam ne boo waxee yàlla def kooku ko rey dana texe kooku ngeen xam si borom daaw la tibbee yéen ngeen tibbee si moom kon si borom daaw la tibbee ñu leen ñaanal yàlla ngeen yokk seen jëwriñ yokk yëfee gën a tasaaroo waaye foog naa yokk ndax ku borom daaw gërëm ku ñuy xam daay loo doo réer de ku ñuy gëm daay loo borom booloo ngay kuy tax yàlla daay te borom daaw gërëm loo ndax jëmoon nga sell moo xam sell léppum sell lu ko borom daaw xamul am naa si lu leer ci ay mbóot am na yoo xam ne sa jarul wax waaye sëñ bi nag xamal na ko ba ba am ñu xam ñu demoon ñu bëgg a xam xamee foofu waaye bu la xamee ne yow sëñ bi xamul
kon moom du la xam naa si nit ñoo xam ne mën naa la wax diw demoon nañ ci moom waaye ku mën a ngëbu mbóot surtout la secret balaa ji ma ndaw moo tëdd ko moom àll bi secret borom daal moo tëdd si dëkk boobu secret balaa ji ma ndaw dañ ko xam na ku ñuy xam la tund woowu du fa réer ku ñuy xam laay doon de góorgóorlu leen rek maa leen wax lii ku ñuy xam laay doon da leen def tawasul ci barkeel di ñaan ci barkeel ndax borom barkeel te mbiram gaaw na de loolu bu leen di jéggi mbiram gaaw na lool kon dimbali leen seen bopp gën a góorgóorlu ba fu ngeen jaar ñu ne waa gën moo di góorgóorlu loolu moo tax si turam bi képp ku dugg liggéeyal si dara ji kon ñi ñuy tudd dinañ ko war a liggéey duñ ko bàyyi kon góorgóorlu leen moo leen gi du ko tudd ne gars yi moo la jóg nii yéen bu dee ci moom asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax di leen wax rek ba tey ñu ngi fi ak moom waaye comme fi mu ne nii yaakaar naa ne am nañu noppali tooy na am na lu bëri lu mu wax ni moom ak biir Sédar moom la koy laal waaye ñi gën a turam mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye di sëkk ci Sédar moom la ñu ñëw fekk ñu njëkk tey ñu doon waxtaan bi waxtaan bi kon mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax te xanaa dañ koy wax rek ñu defal ñaan ñi nga xam ne ñooy kii bi juróom bu baax ay taalibe lañ yoo xam ne daal li ñu bëgg rek mooy liggéey si daal di ak ni nga ko waxee rek Mamadou Diouf nag tey ki nga xam ne mooy si la moo ngemb ñi nga xam ne ñooy fi nekk ngeen la nag jaara nag ngeen góor nag